dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News daanaka yéene kaay yépp ci discours à la nation bi président Bassirou Diomaye Faye def keroog ci njeextalu at mi la nu xëy dellu si Le Soleil ne Bassirou Diomaye Faye s'engage yéene kaay bi ni jàmm jaja Casamance bonne gouvernance di yorin wu sell sécurité réforme institutionnelle yii yépp président Bassirou Diomaye Faye wax na ci jël ci nag ay engagement yéene kaay bi ne discours nouvel an ba mu def keroog mooy gulee ca moom waaye njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def na ci ay annonce yu ama am solo yu méngoo nag ak agenda national de transformation yéene kaay bi ne bokk na ci appel à candidature bi nga xam ne dañu koo bëgg a jëmmal jaarale ko ci plateforme liggéeyal sa réew yéenekaay bi ne yëgle na itam ne cos Petrogaz danañu ko ubbil opposition bi ubbil ko it société civile bi yaatal it déclaration de patrimoine ndax fonctionnaire yépp a ko nar a def tribune gis ca loola àdduna bu màpp ci kaw fonctionnaire milliardaires yi Walf Quotidien ne état bi kay fonctionnaire yi lay rëbb yéenekaay bi ne généralisation déclaration de patrimoine booba loola làqu ca ginnaaw Direct News ne gannaaw discours président Bassirou Diomaye Faye booba daal la ñu mën a jàpp mooy ci bonne gouvernance la teg yéenekaay bi ne yorin wu sell moom président Bassirou Diomaye Faye wone na ne lu ko yitteel la Les Échos it yittewoo discours ba président Bassirou Diomaye Faye def keroog fanweeri fan ak benn weeru décembre atum 2024 ne Diomaye door na révolution bi yéenekaay bi ne appel à candidature bi danañu ko mottali jaaree ko ci plateforme liggéeyal sa réew journal bi ne du yàgg dara ñu fësal poste yi nuy jongante ba jotte muy appel à candidature yéenekaay bi ne loola lu nu dige woon la bu yàgg président Bassirou Diomaye Faye fas yéene ko mottali ci atum 2025 bi li ko dalee at mi itam yéenekaay bi ne bépp agent fonction publique président de la république nee na da ngay def déclaration de patrimoine 2025 bi it yéenekaay bi ne mooy doon ndoorteelu njeextalu teewaay yu militaire yu yeneen réew yi ci Sénégal journal bi ne parti politique yu Sénégal it njiitu réew mi bëgg nañu rationaliser ko ndax nee na mënuñoo dëkk ci saa yu ñu yeewoo parti politique yi gën a bari li mu wax keroog moom président Le Quotidien ne bari na waaye bokk na ci ñeenti ponk yoo xam ne journal bi ne jàpp nañu ne mooy li ko gën a yitteel te it wane na ca yéene ju mu ca am mooy déclaration de patrimoine bi mu bëgg a yaatal ci fonctionnaire yépp yemale parti politique yi ñeenti loi yi mu bëgg a yóbbu assemblée nationale ngir lépp gën a leer muy loi sur la transparence waaye itam appel à candidature gi mu dekkalaat Sud Quotidien ne Diomaye kay mi ngi ci front yépp yéene cabinet wax na ci wàllu défense sécurité parti politique yi gën di sakkan saa yu ñu yeewoo cos Petrogaz gi mu bëgg ubbil opposition bi ak société civile waaye it ñu loru woon ci xew-xew yi amoon diggante mars 2021 ak février 2024 réew mi Quotidien ne Diomaye ratisse large yéene cabinet président Bassirou Diomaye Faye bàyyiwul dara daanaka ci message nouvel an bi mu doon def di discours à la nation bi mu yeggee askan wi ci njeextalu atum 2024 ak ndoorteelu atum 2025 yor bi ne waaye yéegle yu mag yi président Bassirou Diomaye Faye def maa leen koy limal journal bi ne jàmmi Casamance wax na ca wone na itam na mu ko ñoree ba tax mu tëgg plan Diomaye pour la Casamance déclaration de patrimoine bi mu yaatal ci agent fonction publique yépp yéenekaay bi ne yoren wu sell ñeel li ñépp bokk muy transparence dans la gestion des affaires publiques appel à candidature bi journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye nee na danañu ko jëmmal base militaire étrangère yi yépp it nee na danañu ko tëj ndax takk der yooye di yu bitim réew amul leen lu ñuy def ci Sénégal président Bassirou Diomaye Faye dolli ci ne dañu fee yàgg ba yegg ci lool kon jot nañu lalli seeni basante abal ñu yéenekaay bi ne ñi loru woon ci violence politique yi itam diggante 2021 ak 2024 président Bassirou Diomaye Faye wax na ci ndàmpaay yi nu leen jagleel waaye it leeral gi nu war a leeral la xewoon booba ndax nee na xel nanguwut ñuy lijjanti lu amoon juróom-ñetti fukki at ci ginnaaw ba fi li fi xewoon ñetti at yi nu weesu ñépp defaw say doon benn it te dakkal kàddu yi ñaaw yi mën a yeefit na yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye wax na ca waral Vox Populi ne discours ba mu wax keroog discours la bu kawe discours buy boole waaye itam discours boo xam ne nag discours bu ferme la ndax président Bassirou Diomaye Faye wane na fullaak fayda wane itam mat ci njiitu réew gi mu doon wax ak askan wi wax leen di dëggam ndax ñaawlu na kàddu yi ñaaw yi ñuy faral di yëkkati muy kàddu yu mën a xàjjatle kàddu yoo xam ne it yenn saa yi dafay ëpp ba yegg ci lool journal bi ne wane na itam ne du déngi ci dara loo xam ne dafa mën a salfaañe jàmm ak dalu réew mi waral mu woo sénégalais yépp ci ñu xoolaat seen bopp xoolaat it ni ñuy doxale ndax nee na changement moom du am fii ak ñun ñii changé wuñu libération ne président Bassirou Diomaye Faye nee na benn changement mënta am ci environnement corruption maanaam fu ger di am nee na coppite mënu faa am yéenekaay bi ne loola sabab mu yaatal déclaration de patrimoine ci agent fonction publique yépp base militaire étrangère yépp it yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye nee na danañu abal loi d'amnistie bi it mu dëggal ne danañu ko yëkkati lijjanti la xewoon diggante 2021 ak 2023 journal bi ne yii ak yeneen le président Bassirou Diomaye Faye yëgle keroog ca discours à la nation ba mu doon def journal bi ne ca booba lépp discours itam yeesalaat na kóoluteem ci premier ministre Ousmane Sonko l'info ne fekk na mu tàqalikook Cheikh Oumar
Oumar Diagne ba nuppi moom Cheikh Oumar Diagne ma doonoon ministre conseil directeur des moyens généraux journal bi ne joué na perte na tribune ne la ko perte loo mooy kàddu yim fi yëkkati te mu jur coow déclaration polémique yéene cabinet moo waral njiitu réew mi tàqalikoog Cheikh Oumar Diagne laas ne Diomaye sort enfin le sabre contre Cheikh Oumar Diagne journal bi ne la ko yóbbu moom directeur des moyens généraux mooy kàddu yu jur coow yim fi yëkkati woon ci tirailleurs yi Karim Wade moom yéene cabinet yëkkati na kàddu di wax ak militants yi parti démocratique sénégalais ci ndoorteelu at mu bees mi mu ne comprendre na seen frustration waaye nag bu mu tax ñu bàyyi nanu gën a takku taxaw enquête naan encore Karim Wade waxtu woowa Dakar Times naan ñu opposition bu bees bi moom ñi ko ŋànk ñii la Aïssata Tall Sall Barthélémy Diaz Abdou Mbow Pape Malick Ndour Tafsir Thioye Thierno Bocoum Bougane Gueye Dany Barthélémy Diaz moom Le Quotidien gi yeneen yéen kay xamal ñu ne cour d'appel keroog daa gàntal recours ba mu fa yóbbu woon doon kalaame ni ko préfet wàccee ci bopp mairie bu Ndakaaru waral journal bu Madiambal Diagne bi ne Barthélémy Diaz feetuwul keroog fanweeri fan ak benn weeru décembre Vox Populi xabaar ñu boobaleb recours Barthélémy Diaz bu nu gàntal dëggal ne ko nekkatul maire bu Ndakaaru ASP yi ñoom dootuñu nekk ci circulation bi Walf Quotidien mënu ko xabaar ne retiré nañu leen ci dispositif police ñu des ca boobaleb journal bu nu yeggee jaloorey projet bi ci wàllu koom yéenekaay bi ne ñetti weeri mujj ci atum 2024 def nañu jéego ci wàllu koom yoo xam ne croissance bañ ca am journal bi ne mooy bi gën a mag ci fukki at yi nu weesu L'Observateur it xamal ñu ne douane def nay jaloore yéenekaay bi ne luy tolloog 212 milliards teg nañu ko loxo ci cocaïne fukki milliards ak benn ci faux billets ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaari milliards ci contentieux maanaam lu nu am lan teeg ñenn ñi yéenekaay boobaak yeneen nit yeggee ñu ñaawteef ga am Malika guddik fanweeri fan ak benn weeru décembre journal ba ne la xew mooy gone gu am fukki at ak ñaar laab émigré bu nu dàqee ci Europe yegg ci kawam ba nuppi faat ko Les Échos ne gannaaw ba mu ko violé ba faat ko daf ko wocc ca salle de bain ba yéenekaay bi ne jaari mooma ba nu ko wëree ba sonn gisuñu ko benn femme de chambre maanaam kuy defar néeg moo ko mujjee tëggat te def ñaawteef googa nag journal ba ne daa dawoon waaye téléphone portable chauffeur ba ko doon yóbbu moo tax ñu teg ko loxo enquête di faram fàcce ñaawteef googa am musiba mbàppa kumba libération ne du ca des gannaaw journal ba ne ka def jee jooju di El Hadji Modou Fall am luy tolloog fanweeri at police teg na ko loxo démb ca Tiwaawoon Pël gannaaw daw gu gàtt gu mu dawoon yéenekaay bi ne doomam moom El Hadji Modou Fall moo invité woon Sawdu Sow mooma ñu gën ko xam ci jaar ngir mu ñëw fanaan ca seen appartement ñu lee guddik 31 décembre yéenekaay bi ne ba mu tëddee ba xaaje guddi moom El Hadji Modou Fall ci la jóg jéem a yegg ci xale booba di Sawdu Sow journal ba ne ba xale bay fépp ca la ko dóor ba nuppi xoj ko ba mu sedd guy moom El Hadji Modou Fall nag def nay aveu maanaam wax na ca kanam enquêteur ne moo def ñaawteef gu ni mel ñun duñ def lu du taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.